بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على mbokk yi ñoo ngi leen di siyaarewaat di dellusiwaat rek ci yóbbulub koor gi tey nag ñu fas yéene jël xasida gi nga xam ne ni moo di faasal lasina haafasu te di ko booleeg naafila yi xasida gi nag mi ngi tàmbalee comme ni sëñ bi baaxoo ubbee xasida yi bari muy bismillahi rahmaani rahim mu ne bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf rahmaani yàlla miy aji xeewale képp ku nekk ci àdduna rahimi yàlla miy aji xeewale ku ko soppoon bu ëllëgee basaral yàlla na bégal allahu yàlla tabaarakata mu barkeel wa taxala kawel su wara naasimi xeesil xaside ñi siyaare si ki way xaside gi wa xayruhum ak kudul ñoom minal mu'miniina way gëm yu góor wal mu'minaati way gëm yu jigéen maxan boole seen fii sahri ramadaani xaamil alsasin ci weeru koor 1331 ci gàddaay gi kon sëñ bi nee na mi ngi tàmbalee ci turu sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne ni moo di yërëm képp ku nekk ci adduna bi muy jullit bi yéefar bi chrétien bi waaye tamit turam wi nga xam ne nii ñi nga xam ne ñoo toppoon ay ndigalam bu ëllëgee ci la leen di yërëm mu ne yàlla na sunu borom bégal nag te barkeel ñi nga xamee ne siyaar si nan ki way xasida gi ak kudul ñoom nag moo xam jullit bu góor la bu gëm wala jullit bu jigéen ak mboole seen mi ngi ko woyee nag ci weeru koor di 1331 ci gàddaay gi kon nag ñu ñëw ci guddi ñetteel gi guddi ñetteel gi ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca ina ansalnaahu ba mu jeex ñeenti yoon jàng ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon dana mel ne ku goreel junni jaam ku jox ndogu junni ñu woor woddu junni ñu rafle leel junni ñu xiif dees na ko ca bindal tuyaabay ju tol ne limu njanaaw yépp ci àdduna dees na ko ca defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën baax ak ñu dee ci xare deesu ko fitnaanal ci bàmmeelam deesu ko mbugale yitim kon mbokk yi loolu moo di naafile guddi ñetteel ga wassalaamu alaykum wa rahmatullah